man Mouhamadou Siraji Ba laa tudd man maay directeur école Naago Samb. xale bu fekkee ne dafa jàng at ba mu jeex mu am ay résultats yu baax nga ñëw di ko jox ay cadeau di ko féliciter vraiment dara mënu gën a koo rëy ñun maîtres yi ak jàngalekat yi ñun ñëpp kontaan nañ trop te ñu ngi leen di féliciter leen ñaanal. li ñuy def nii bu leen ko yàlla fayee àjjana lañ jëm donc képp ku jël sa temps jël sa xam-xam jël sa alal def ko ci xale wala yàlla fay àjjana lay fayee. maa ngi tudd Abdou Tine di parent si maman Khady Tine ñu koy wax Khady Tine muy def CM2 madame Kane moo ko yor waaw muy aussi femme bu brave daal koo xamante ni maanaam moom li muy def ci moom mën naa ne man mënu ma ko yaayam ji ko jur aussi mënu ko donc école bi ñun li tax ñun ñu fiy sawar di ñëw ci situation yi demee nii ñun suñu enfance fii lañ ko defee mooy Jubatal 2 ñun fi lañ jàngee waaw donc kon bu yi xewee ñun dañuy am sawarte pour di ci teew. man la Ndeye Abibatou Charlotte Diop maay secrétaire généralu association promotion JIP 72 man maa fi nekk ak Alassane Gueye sur ma droite moom mooy yor tout ce qui est c'est le vice-président en même temps et puis mooy yor tout ce qui est organisation. Lune Badara Sow moo topp ci moom il est tout dans l'association parce que saa yu amee loo xam ne ñi ngi ko fiy def c'est lui qui est là qui représente tout le monde il est toujours présent omniprésent donc macha allah dañ koy jaajëfal bu baax a baax a baax. bon biñ ko créé ba tey abri bi ñu nekk nii ñoo ko réalisé c'est un abri de presque 1 million ci suñuy cotisation ñu réaliser abri pour les enfants parce que bi ñu ñëwee naaj bi tàng nan dañu gis cours bi yaatu ñu yërëm xale yi ne xale yi bu leen nee récréation ñoom dinañ sonn duna am fu nu toog donc on a eu l'idée de créer cet abri là. waaw JIP 112 daal mënuñu leen remercier ba mu doy kontaan nañ trop si ñoom macha allah lii de ku ko gis bu fekkee ne lu baax nga bëgg ko rek da nga ciy topp ñoom commencé nañ 72 mooy promotion 72 bi. promotion bu fi jaar ci école Naago Samb ñu ngi lay ñaan nga ñëw nga rejoindre JIP 72 ngeen jàppale leen. teewaay bi nag dañ koy commencé ci cant ñi nga xam ne ñoo leen di jàngal ñoom ñooñu li nu mën ci ñoom ñun mënuñu ko ci ñoom waaw donc maanaam day nekk loo xamante ni lu rafet la daal suñu teewaay fii waaw parce que wax ji sax day xaw a jafe mais dañuy jaayante rek pour wax. Pastef bi ñu ci am tamit ñun am ko ci ñun dañuy mottale rek mais lu jiin njaag ñoom ñooy njaag. kon ñoom ñu ngi nii toog ñun dañ leen di bàyyi ak yàlla li nu bëgg ñoom ñoo ko xam yàlla na leen ko yàlla suñu borom defal fay leen ko aussi seen njaboot waaw di rafetlu seen taxawaay di ñaan tamit xale yi yéen yéenay avenir u ëllëg góorgóorlu xam nga te xam ne yaakaar bi ci yéen la nekk moo xam sama doom ak keneen ku mu ci mën a doon rek ngeen jaayante yàlla suñu borom defal leen li gën waaw. macha allah toutes les plantes qui sont là aussi pour égayer un peu la cour. donc ñun ñoo ko fi def 150 pieds de ficus ñoo ko fi saxal dans une semaine on a été là di ko jëmbatal suñu bopp et avec les élèves aussi parce que élèves yi ñoo ñu doon dimbale di root ndox di arroser ñuy def ay trous ñoom ñu ciy topp di gas donc on a travaillé ensemble avec les élèves macha allah félicitations aux élèves. bon ñu fekkoon fi benn directrice macha allah qui nous a très bien accueillis madame Diop donc ñu ngi koy jaajëfal bu baax. ñoom monsieur Diagne ñoom madame Diatta ñoom ñi ñëpp fi lan leen fekk ñu ànd ak ñun ci liggéey bi di génne élèves yi ci classe yi récréation ñuy arroser. Les toilettes on a fait le tour quand on est venu pour prise de contact dañu def tour école bi ak ñoom bon on a vu amoon qu'il y avait des bon la toilette était commune je crois la toilette bi ñu ko fi fekkee c'était une toilette commune il y avait 2 toilettes filles et garçons mais il y avait pas de porte de séparation donc on s'est dit bon écoute il faut que ñu séparer toilette bu ne ñu defal la porte au moins pour que voilà pour éviter le pire. kii ëllëg bu lekkee olom na ko gërëmee cooy kon nag ñii ñoom laay njëkk a félicité maa ngi félicité aussi IEF de Dakar maa ngi mooy sunu autorité inspecteurs yi nekk foofu yëpp maa ngi leen félicité di félicité nga xam ne ñoom laa nekkal fii moom ñoom madame Linguère ñoom madame Diop Bassirou Dia ñooñu maa ngi leen félicité parce que bi ma ñëwee donc ñooñu ñëpp maa ngi di école yi nekk IEF Dakar mais élèves yi aussi ak parents d'élèves yi maa ngi leen félicité parce que élèves yi bu fekkee ne dañoo am résultat yu mel nii parents d'élèves yi ñoo si jàpp
kon parent d'élève bi surtout kii ku mel ni kii xamatura mais chaque fois mu ngi fi di ko gëm di ko sant lii day woon ni école bi ñi jàpp nañ ci daal parce que école du parent du directeur rek ak élève déedéet parent d'élève dañ cee bokk promotion comme lu mel ni JIP 60 muy ancien élève dañ cee bokk comité bi da cee bokk ñëpp ci bokk école ñëpp ci war a jàpp ndax école bu doxee rek lépp dox donc nañ jàpp ci école bi ñu defar école topp doo xale yi ñu mën a jàng ba am résultat yu baax boo ëllëgee ñu mën a yorin bu baax. li leen di wax mooy da leen di sant parce que lii nii dafa nekk loo xamante ni geste noble la parce que xale bu defee dara nga ñëw encouragé ko di ko jox neexal xale neexal la xam xale xamul ku koy gëtën xamul ku koy def naka sudul noonu mais lii nii da leen ciy sant di ñaan yàlla li ngeen mën tey ren déwén ngeen mën lu ko loolu la leen di ñaanal donc di ñaan yàlla suñu borom defal leen tawféex di rafetlu tamit lii quoi yàlla leen ci yàlla defal jàmm. On a voulu créer une salle d'informatique. On avait même promis des machines et tout. Inch'Allah Rabbi ñi ngi ci dina ñëw pour informatiser la classe pour xale yi mën di fa nekk soo amee ay ordinateurs aussi comme ça enseignants yi mën di ko utiliser et ce sera pour promotion JIP daf fiy des ça aussi ñi ngi ci te très prochainement Inch'Allah dina yegg si bu neexee jàmm. ren mooy 3e promotion bi 3e fois bi di ñëw di premier élèves yi donc c'est pour encourager les élèves pour ñu gën a góorgóorlu parce que ñooy avenir u école bi fii promotion JIP ingénieur yaa ngi fi 72 bi donc directeur société yaa ngi fi donc génne na kilifa bu nekk mi ngi ci biir promotion bi macha allah donc voilà ñu bëgg nag yi nga xam ne ñi ngi fi ñoo tamit ñu mën a topp ci lancé boobu te loolu yëpp li ko maye mooy jàng bu baax déglu seen enseignants yi. dina tax te xam naa ne nos efforts ne sont pas vains lépp luñ fi def xale yi ñoom ñi ngi koy delloo ci jàng bu baax te seen enseignants yi jàppale leen ci bu baax waajur yi jàppale ci bu baax donc ñëpp a koy liggéeyandoor ensemble donc la promotion JIP c'est tout le monde et le directeur et les enseignants et les élèves donc nous formons une famille. donc ñun daal ñun ñëpp ñu ngi booloo di leen ñaanal seen way dawlu yooyu di ñaanal seen di ko wax seen njaboot ñu ngi leen di ñaanal yàlla na yàlla xaraaj na waaw te incha allah li ñu fas yéene sax mooy defal leen benn tableau fii boo xam ne dinañu def seen photo def seen kii ñu wane ne ñii dañoo ñëwoon jàpp ci école bi fu ku ñëw ci école bi gis seen photo gis seen kii. On a trouvé je crois quand on est arrivé fekkoon nañ fi promotion bu fi jiitu woon 2 ou 3 je crois ils avaient déjà commencé. Bon, machallah. Nous, on a vu, bi ñu yegsee l'existant la ñu xool. nga xamee ne xëy na ko ci yokkee dina gën a jëm kanam. Gibraltar c'était 12 classes hein. 12 yi la ñu bëgg a dellu si ou plus. On a eu à discuter avec le maire. Donc moom nee na bi muy tabax fii fondation bi c'était pour R+1. donc moom am na yéene pour classe yi yéeg ci kaw donc incha allah rabbi nee na dinañu accompagner pour ñu yéegal classe yi donc ñi ngi xaar ba tey te am nañ yaakaar ne dina yegsi bu nu yàlla dimbalee tamit ñu nit ci sunu yéene luñ ci mën sunu kàttan incha allah pour retrouver sunu école bu njëkk ba dinañ ko def nos 12 classes lii daal mooy sunu yéene. yal nañu yàlla may gudd fan wér ba nu am nañ yéene bi nag am nañ yéene bi lool am nañ yéene lu raw bëgg nañ la école bi ñu di ko wane fu ne mu doon une école d'excellence fu nu ne Nago Samb ñun ñu taxaw xam ne ñun ñoo démarré lii. Merci à la promotion JIP 72 merci à monsieur le directeur merci aux enseignants ñoo nu jàppale. Faites des efforts s'il vous plaît ngeen sagal nu ci sunu école bi ñun maire yi d'accord. jërëjëf. vraiment ñun ñëpp dañoo kontaan ñu ngi leen di féliciter di leen gërëm di leen sant di leen ñaanal li ñuy def nii mu pérenne mu continuer ñu koy def chaque année ñu koy def ci yeneen école sax budul fii.